xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bii di Buzz 221 HD kii di Babacar Touré Kewoulo di akub journaliste d'investigation bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne xibaar bu ñu daan fësal jëmale ko ci Adji Sarr di wax que ne kookee dafa am akub nationalité suisse mais xibaar yooyee xaajul bay dëppoog lu am si li ni mel kii di Babacar Touré ne Adji Sarr mi ñuy wax que ne dafa daal di am akub nationalité suisse ne kookee en réalité nekkul te Suisse mais kii di Adji Sarr ci waxtu bu ñuy wax nii moo ngi ca réewu France daal di toog mais moo ngi ca réewu France ci zone bi ñuy wax Rhône-Alpes nekk ci diggante frontière u réewu France ak réewu Suisse donc ne kookee di Adji Sarr lenn rek la mën a am ca réewu France bu mu daal di nekk te moom mooy statut réfugié politique ne li ni mel rek la kookee di Adji Sarr mën a am ca réewu France ndax ne statut réfugié politique moo ngi bàyyeekoo ci convention bi nga xam ne moom lañ signé woon ca Genève te ñuy wax que ne akub nit bu fekkee ne dañ laa bundu xatal sa réew bi nga daal di dëkk boo ñëwee ci réewu Europe yu daal di signé convention boobee dinañ la daal di may statut réfugié politique. donc ne Adji Sarr même nationalité française actuellement mënu ko yore ci réewu France ndax ne pour nga daal di am akub nationalité française faaw nga daal di moom mooy nga daal di motale ñett yi bu si jiitu moom mooy nga daal di juddoo France sa papa ak sa yaay nekk ay français waaye tamit ne ñaareel bi moom mooy nga daal di amal akub sacrifice bu mémorable pour réewu France wala nga daal di am compétence yi nga xam ne réewu France dalaa daal di soxla lool. ne ñetteel bi moom mooy que ne nga daal di takk benn citoyenne française wala akub français daal di lay takk ne ñett condition yooyee nga daal di mën a remplir pour daal di nekk akub citoyenne française te ne kookee di Adji Sarr remplirul benn ci condition yooyee donc ne kookee akub réfugié politique rek la mën a daal di nekk ca réewu France. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.